asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca tukki deesu ca yeggale ab sëy ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu jàppandi ak deegu dal ak delluwaay bu dul njàqare ak gàcce allahumma inni asaluka aishatan haniya wa miitatan sawiya wa maraddan gayra muxsin wala faadix xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bu nekk ca la ko dee fekk ca lañu koy dekkal xadiis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yub'athu kullu abdin ala ma maata alayhi rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di soo juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin